أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه عليه نولدني في نيدان يوتي سينيكم تيفي اك عبد العزيز سيدو تاي رتوان ني نيو نك تام تي تخاواي تباسكي لان موي تباسكي اك ليكو سبب اك تي نياتا فان لا ورا مانا نيك اك تي ان لان لا ني ورا تباسكي ak ndax tabaski man ñu ko bokk wala mënu ñu ko bokk Abdul Aziz ci lolu inshallah rabbi li ñu waxtane tay bu jëk ba moy lepp rek dañ ci dañ koy dello ci dello way ba ci sunu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamanteni lepp rek leral nako ci alquranul karim fa ni bismillahir rahmanir rahim ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وي عبد العزيز بكو دي ديك موي خير ونك سي خير يجيتون يالا دافال لين اي فيت يا خامتني دنجي فيتو دي سي سانت يالا موي تيابا واي تامي دي خيوال اي سيمبول لا شعار لا ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب تي يالا ماغال كوكو ماغال تكتال لا سي ني كو گم يالا كون تباسكي دي سي بن مان تي ني بيس لا بو خامني فيت لا سي جولي ني واي دنج سي ريندي دي سي لوج واي نك سبب بي كوز بي مامور ينت يالا ابراهيم ميغا خامنتيني موي ابو الانبياء fa gentone boromam niko sa dom ji nang ko ray jamumako sunu borom diko netali ci suratul hajj Abdul Aziz wax ni sama mara lamma balagha ma'ahu as-sa'ya khala ya bunayya inni ara fil manami anni afbahuka fanzur ma satara قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين ما غيسني خلال اني متي سورة الصافات غيسني غيسنا ما دا وقتان دا فا باخ سي عبد العزيز بما غنتي غيس بروم نيكو ريال سا دوم سي اسماعيل بابا نانا ني سي ين سي بروم خام خامي نيغي تولون سي فكيات اك نيت يالا نيكو نك رايكو مو دوم دي نيكو لو جي خالات yalla neena ma na la rendi mune yow baye li la yalla wax ci man def ko ndax ibrahim yonentul ten lu mu gint non la da nga ma fekk may ku mun lama aslama tallahu lil jibin ñom ñep ñu jebal sen mbokk sen borom ibrahim teur dom ja das ba ka ba lu day war xamanteni wa tax sunu borom becc mom wa wana dayna hon ya ibrahim qad sadaqta ruya inna kadhalika najzi al muhsinin ibrahim la wax lepp deug la li nga wax lepp deug la sama digenté ak yow la nga japp lepp matal nga ko waye xolal sunu borom dam ko fay wa fa dayna hu bi dhabhin adhim yalla fay ko kuy mu mat nga xamni mom ra remplacer ismaeil lolé sababu tabaski yonent bi alayhi salatu wassalam yonal ko ci askan bi ñi ne nañu farata la ñi ni sunnatul muakkad la ñi ni sunna bu rafet la ñi ni lañu sopp la way lu deugar la Abdul Aziz ñi farata la yup ko ci dara yi farata wala wajib موي أبو حنيفة أمام نانا مام تبسكي فرافة لا أبليغاشيو لا سيخ الإسلام ابن تيمية فيك كو جنان أهاكي أهاكي بروم خم خم يباري فيك كو جني تبسكي وار وار لا ني اندي سيني أدل لا bu jëkk ba ñu tekku ci arxaan ñaareel ba ñu tekku ci sunna
ndax moy delu way yi gëna wër alquran ak sunna sunu borom subhanahu wa ta'ala ma xamne fa salli li rabbika wanhar ba'da a'udhu billahi min shaitanir rajim moy yonent bi na nga julli taray sam tabaski kon tabori me ci ñi jangale wala mawul usul dañ ni wa mutlaqul amri lil wujub ndigal mom buñ ko joxe moy di jefe rek nak wa yo usul fofu dañ ko tek ni yonent bi yalla dañ ko nga julli taray sam tabaski ñoo ñu tek fofu ak ñu mandal bu ne ci sunna yonent bi alayhi salatu wassalam même ibn yasar wax nako Suleyman ibn yasar bokku na ci ñu fekk abu hanifata te Suleyman ibn yasar abdul aziz ci al fuqaha us sab'a mo ñu gëna digg diine gëna sahaba yi juroom ñaar ñu mom ci la bokku mom mu fekk leen dal ni sax hadith rot na ci bo xamne ni wërem ken natablé wu ko dal ni al adha الى اخر محرم ولا الاضحى الى هلال المحرم ان لم يستأنئ بذلك بعد دال حديث تي رب دال ني تبسكي دال دم با تي نيهتال وير واخ عمني كوكو dépasser sax ñett fan yi ñuy wax wala ñaari fan wala ñenti fan gis nga isu lemel mi yessar ah ah dañ ko gëna léral ci buñu aggé ci lool xamni dem na moy teuski dal ay dem na ba ci njeexatal wër wi ci ñe kon teuski bu abdul aziz bu dé ci ñooñu ibnu al hazm wax na lu mel nonu Suleyman ibn Yasar leral lu mel nonu ak borom xam xam yu bari yu mu ciandal dati ni teveski ñaar fukki fan la wala fukki fan ak juroom ñent ñaar fukki fan wala fukki fan ak juroom ñent tektalu tamit farata bi ci sunna bokku na ci moy fi yentu bi alayhi salatu wassalam di waxe ni من كان له صاع ولم يطح فلا يقربن مسلانا كيف بقى خمن الدنيا يلا جخنا لا قوم تبسكيو غمن كو ديف تا ديفو كو انت بي نين في نجولي مام بو في جيكي بو جيكي سونو جولي كاي ابو حنيفه داتني ني مانا تبسكي تي تبسكيو ني بو ليغي رام يونت بي نيلو لين يونت بي دين رام ني كو مانتي ديفو ابو حنيفه ni ko mante defu ñuko bo legge shafa bo nga xam dañu may shafaatu ruzna te ñu tibi amé ko ñoom duñ ci bokk ay nak ñi nak sunnatul muakkad la mo gëna bari ko de ni imam dari li hijra imam malik rahimahullah imam shafi'i rahimahullah ahmad ibn hanbal ak seen école yi ñoom ñepp lol lañuy wax waye ñenn ci seen école ñenn ci école yi dañu dem and jek Abu Hanifa ha lu ñepp nak ci Malik waye ñenn ci ñoom and nak Abu Hanifa ci ni te parce que faraka la manam obligation la ha ñenn ci Hanabili and nañu ay du ñepp kon li ëpp ci Malik dañu ni sunnatul muakkad la ñecc dess dañu faraka la ñepp ci Hanabili yi non lañuy def ñecc dess dañu faraka la dinga Abdul Aziz ñoy lañ ñu laaj seen tektal fan ngeen ko tek ñu ni ñu ko tek moy yent bi mo ni alayhi salatu wasalam ci ummu salama yeen ñu ni iza ra'aytum al-hilala dhil-hijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an tha'rihi wa dhafarihi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bu ngeen gisee wéré manam tabaski taxaw amma wéré tabaski te ngeen bëgg tabaski
motax morphologie bi dafa am solo wax teggin bi arada yandi fofu arada le jeufandiko batu bi arada te ñeen bëgg tebeski kon motax ñooñu dadi ni du agul ci farata waye sunnatul muakkat la moy sunu suñu fedeli su deugar la serigne mamour ak ñeneen ñi dadi ni ibn al-hazm dadi ni sunnatun hasanatun ti bari me ci al-muhalla ci xajib juroom ñaarel ba bari me fofu dana ko leral ci ba ci buntu adahi leral na ci lu bari mom ibn al-hazm al-andalusi ci madhhab zahiri dadi ni sunnatun hasanatun sunna la su rafet su bax ay agul sax ci daraaje sunnatul muakkat ba yag ci daraaje farata mom ibn al-hazm al-andalusi ba li metti madhhab ahli al-bayt li metti marja dini bi ya shi'a ali al-sistani ma shi'a mom dañ ni tabaski istihbab muakkat manam li ñu bëgg la sopp ko waye bu bari degeural ko dal ni jar na sax ki amul te yaakaar ni bu lebe fay na dem lebi dem tabaski ci waaw kon fofu le non tabaski tollu ci ñoom legi ci lan lañu wara tabaski ci gatt moy xar ak bey wala nak wala gleem bu dee xar dañ ñu bo amé juroom ben wër rek ñi ñu juroom ñaari wër bu dee mazhab ahli bayt dañ ñu juroom ñaari wër bu dee mazhab mata ahli sunna wal jamaa dañ ñu juroom ben wër bu baaxé rek juroom ben wër mëna tax bu dee nak mom fokk mu dugg ci mata ñaari at dugg ñettel bi bu dee gilem fokk mu mata juroom yaat ba dugg juroom ben neel yaat ba li ci gën bu dee ci mazhab malik mom moy am kooy aye yeneen mazahib yi dafa ni xambal neena gilem ma ci gën shafi'i daadi naga ci gën ndax yoon bi tabaski ni yoy yeb tabaski ni gilem tabaski na nak nonu dañ ko leralé kon ci yoy liñu wara tabaski waye nak na mucce yi mazahib yeb and ci ba mu dess ma jaba ahli bayt daadi ni mom sax day bët bi mën naa pat téyul mu mën tabaski gen gi mën naa dagg téyul mu mën tabaski bëjjin bi mën naa ki téyul mu mën tabaski wasa wa ahli bayti mooy imamu jaafar ak ñu àndal si ñëbat yont bi ali sat ndax mooy masaay bi njëkk ci masaay bi ndax jàngal nañu kànge mi mag yi comme abu xanifa ak imamu malik ñëpp imamu jaafar jëlé nañ ci mom ay leçon ci ñaata ta nak ci jëlé ñu wala tabaski xanga dañ ci fukkelu bis bi ci wéru tabaski moy yil hijja abdul aziz ay am ñu ni tabaski ben fan dongu la muhammad ibn sirin neena ben fan la am ñu ni dedet ben fan la ca ña nekkul mina ndax ñi nekk mina ñetti fan la mais ñi nekkul mina benn fan la di jabir wax loolu jabir ibn zayd am ñu dédét ñëpp daal di ñu dédét ñetti fan la abu hanifa wax na lu mel imam malik wax na lu mel ak ibn abbas ñu bari ci borom xam lépp dañuy ñetti fan la am ñu ni ak tabaski daal ñeenti fan la imam shafi'i wax na loolu daal ni tabaski ñenti fan la Omar ibn Abdul Aziz khalifatul khamis borom xam xam mo dal ñenti fan fekk ci Safiya da jand ak Safiya dal di fekk ci Omar ibn Abdul Aziz ñenti fan la man na farante parce que bi ak ñetti fan ya ci top fo ci reere am ko tabaski waye li ci gën moy nga ree ci bis bu jëk ba ñeneen moy ñu waxon ni Suleyman ibni monsieur le bané ibni sayyib wala ñoo ñu ci bokku ci fuqahu sab'a
daadini man na jël ñaar fukki fan wala fukki fan ak juroom ñent Ibn Hazm bokk na ci ñi and ci loolu ci tabaski man na jël li dess ci wër wi da ci fukki fan ñi tabaski li dess ci wër yépp tabaski la foko fi fam fu fi jappané rek tabaski la hadith bobu da dikkat bi mooy bokk mo jang mooy dal ci teunk yent bi neen dal tabaski manam da fay jëm ba ca bu la sobe ba ca jeexatal wër wa bu gisee nak wër mu haram teru tabaski jeexna dina ci lolu gëna yaatoti encore muy ñaar ki fan wala fuk fan ak ñoom ñent ndax ci wër wi ci teunk ci l'islam moy fan wër lay dem wala ñaar fuk juroom ñent lolu amni Suleyman wax lolu xamne bokku ci al fuqaha wa sab'a Ibn al-Hazm al-Andalusi da fek fek dal ko ci fek si kon melni ñu tabas ki gëna yaatu la ci nekk ci tiya ba tamit xel mu ko takk di ron ndax yent bi neena waxon na fatimatu ni ko bu ñu reey sam tabas ki na nga genn ta xol ko buñ ko rendé dara ji ñi ka tok bu ci sa bet ni tegg bakkar bo yoon yalla jéggal na la ko bakkar bo yoon yalla jéggal na la ko kon dafay melni kon tabaski jamu yalla ko kawé la and ak lolou lepp mom xam xam yépp yent bi mom musta jé ndax ci atum ñaaré ci gaday gi la tabaski ñew dañu yoon tabaski waye yent bi ali sallallahu alayhi wasallam musta jé tabaski tandis que ñen ci comme de ñu Omar wala Abou Bakr ñoom amna ci ay jamono yo xam tabaski wu ñu ngir baña nit ñi japp ni farata la wala di tek di en tek lu metti yu yep nga xamni seeni wute yep yermande la ndax day ngay xol kenn ku ci ne xol ba ci bala ci gëna jubu rek mu top ko waye lepp di ne la ndax kenn ku ci nek shisha manam ijtihad ba nga def lu ci nek rek tek nga ko ci lu wër waye Ibn Hazm dañuy ñe mom dañuy natalé ah ñaari fan ak ñetti fan waye dal wër la ci dess yep nak parce que ndax ni sunu borom subhanahu wa ta'ala wax ni xewul la fet la te lepp tawfiq la kon dafay melni ñoom dañu gëna yaatal def ko fukki fan ak juroom ñent wala ñaar fukki fan allahu a'lam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh